salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dakar tey dañoo ñëw pour dénoncer benn sàcc bu am ci benn boutique bi nag dafay jaay ay yére comme ni ngeen ko gisee en image waa ji toog moo def mbir mi waa ji nag ay téléphone portable la jël caméra de surveillance yi filmé nañ seen bi yëpp nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu nuyu nañu ñàpp ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour que ñu mën a identifier ki def lii nii sur ce mën nañ dem. salaamaaleykum maa ngi siyaare ñëpp waa ji dafa ñëwoon tey ci bitig bi ne dafay jënd fekk fi sama sœur bi wax ak moom paas ko jabaram tout ça ne day jëndal ay doomam yooyu mi ngi nii nag waa ji nag sàcc bu mag la ñëw na sàcc ci bitig bi ñaari téléphone xool leen ko bu baax gis ngeen loxoom boobu noonu benn téléphone bitig bi la sàcc noonu def ko ci poosam mi ngi noonu dugal na ko mi ngi nii dafa àbb ay daal ne dafa nañ ko aal ay carax day dem jàkka ja sama sœur bi moom xam nga moom comme diine la koy wax rek moom tamit mu wóolu ko noonu jël téléphone yi teg ko foofu moom sax da doon waaju julli ji waa ji moo ko ñëw fekk ko muy waaju julli ji mu ñëw toog di wax ak moom noonu mu ne da koy jaay pare du mu julli ji waa ji ne ko moom day julli ji jàkka ji ndax jàkka ji commencé nañ julli gis nga beneen téléphone bi ci table bi lay yóotuwaat noonu mooy deuxième téléphone bi moom lay yóotu noonu gis nga ko muy defar poosam sàcc bu mag la. mi ngi noonu àbb ko ay carax la ko àbb nii ne day julli ji sa jàkka ja ñu aal ko carax yi nakate julli jiwul dafa ñëw pour sàcc na fi ñaari téléphone loolu yóotuwaat na beneen téléphone bi ñaar yëpp iPhone la benn bi iPhone 12 beneen bi iPhone X Max mi ngi nii gàddu ci ñuy carax yóbbaale gis nga ko nee na day julli ci yóbbu na ñaari téléphone comme ni ngeen ko gisee benn mi nii la demee waa ji si lu gaaw sàcc na téléphone yi nañu jàngat mbiri nuñ defee pour que lu mel nii bañ a amaat première remarque buñ mën a def moo di sàggante am na si biir mbiri parce que il est pas raisonnable ngay jël say téléphone portable nga koy teg si boo xamante ne ni ku dugg rek mën na si am accès si seeni boutique wala seeni magasin il faut toujours ngeen éviter bi jël ay objets de valeur ngeen koy exposer parce que bien que ay caméra de surveillance moo ngi fa te sàcc yi conscient nañ si lool terewul ne dinañ def luñ bëgg a def li gën a wóor moo di lépp loo xamante ne mooy téléphone portable del éviter di ko teg foo xamante ne nit mën na si am accès mbir mi nag mooy ne ñoo leen ñaan nag ngeen partager vidéo bi pour que ñu mën a identifier waa ji def lii nii te it mën ngeen ñi jox seen xalaat à travers les commentaires c'est ça ñu ngi wante pa beneen sur Dakar.